asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Cheikh Ngounda Fall mooy nuyoo ginnaaw bu mu ñëwee ci magam di sëriñam di soppeem di wëllëreem di joxe boppam ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall te it muy yàgg wax ni man dey sëñ Amdi Khady Fall mooy sama royuwaay kon nag sëñ baa ngi nuyu nan ko diglu. xol bi ñëw na bu yàgg. nee na xol bi de ñëw na bu yàgg. jëmm jee doog a ñëw. nee na jëmm ji mooy doog a ñëw. jëmm ji nag jébbal nañ ko ko. nee na jëmm ji nag jébbal nañu ko ko. ak njaboot gi aju ci ginnaawam. nee na fas yéene nag di diglu ndigalam. di ko xamal ne ko fu nu nekk moom lañ fa nekkal. naka jekk moo doonoon sunu royukaay. nee naka jekkit moo doonoon sunu royukaay. nee na tey jii nag da cee raw. nee sant nañu bu baax nag. nee nga mi ngi ñaan nag jotaayam bii. mu yàgg lool. nee ba li mu yéene. ci liggéey ko ci yoon wi. mu def ko. te ànd ak tal. nu bokk ko moom. ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. ak taalibe yëpp. ndax xam nañu yéenam ci yoon wi. nan tàllate wax amin amin Fall. amin amin aju amin Fall.